5M TV Sénégal. asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel fii ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey nag ñëw fii ci Sousa Boutique fekk fi jàmbaar joo xam ne liggéeykat la nekk koo xam ne ku jàmbaar la macha allah ngeen jàkkaaroo ak moom nii fekk ko fii ci kon Serigne Cheikh Touba moo di Sousa Boutique ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane nekk fii ci boutique bi nag nekk jàmbaar lool gis ngeen boutique bi ni mu mel bi ñu ko gisee gis ngeen ni mu mel kon nag Serigne Ousmane mën nga nuyu ak mbokk yi lay seetaan. Asalaamaaleykum maa ngi nuyu bépp jullit buy dund ci àdduna bi di ziare bépp taalibe ku tedd gi di leen bëggee bu baax di leen bëggee yéen waa 5M TV di leen dalal fii ci Sousa Boutique. Serigne Ousmane fii ci Sousa Boutique maam lan lay jaay fii moom lan lay jaay gis nañ ay xeeti kii yi fi nekk yëpp mais maanaam par exemple daal yi si lii dong ngeen yëngu wala. waaw Sousa Boutique moom lépp lay jaay day jaay ay robu jigéen rafet te yiw day jaay jupe day jaay body day jaay dàll góor day jaay aar lépp lu jëm ci aar ci góor day jaay njaxas day jaay ay couple yu nice xam nga ñun Touba lañ nekk nag dañuy sóoraale dëkk bi lépp lu méngu dëkk bi rek ci la ñuy nekk. waaw macha allah da ngeen di xoolaale war may dëkk bi daal. waaw dañ koy sóoraale bu baax. macha allah gis nañ bagage yi ni mel. dëkku jàmbur moom boo fa nekkee. da ngay bàyyi xel ci bi daal ndax am na yoo xam ne boo ko jaay sa gars yi fii duñ ko jënd ak yooyu loolu la ndax fi am na yoo xam ne soo ko jaay fii moom jigéen ñi duñ. Touba moom boo fi nekkee en tout cas daal Touba duñ ko jaay. waaw macha allah am na solo de kon yéen a ngi dégg loolu nga xam ne bitig bi daal nekk na bitig boo xam ne macha allah gis na ni muy jaay yëpp dañ leen di jaay loo xam ne dafay gàtt ba maanaam sëñ bi bëgg ko ci dëkk bi du ko jaay gis ngeen bitig bi macha allah lépp li muy jaay daal dafa nekk loo xam ne lu am solo la Serigne Ousmane mel ni maanaam bitig bi daal maanaam gis nañ fi ay nit yoo xam ne ñu ngi fi nekk di liggéey mel ba xam yaa leen fi jël ñu liggéey wala ñu fay ñëw comme waaw fii waaw am naa fi ay employé yu ma lakkal la waaw mel ne Soxna Diarra ak sama benn jarbaat Ahmed ak sama benn rak moom élève la moom daf fiy ñëw rek élève la macha allah sëñ Ousmane liggéey bi maanaam kañ nga ci dugg yàgg nga ci wala. waaw liggéey bi yàgg naa ci yàgguma ci mais xam nga yére moom jëmi jaay yére moom yàgg naa si mais bu dee fii Touba fii Sénégal yàggu moo ko fay def yàggu ko fay def 2019 2020 waaw moom laa fi ñëw mais jaay yére moom yàgg naa ci moom laa mos a xam ndax bagage yi maanaam des fois du cher goo xam ne par exemple yéen bi ngeen ko jënd di ngeen am problème bu ngeen ñëwaat fii di ko jaay ak yooyu comme bi ngeen ko jëndee fenn ñëwaat fii di ko jaay ba xam di ngeen perte ak yooyu waaw par exemple. non bagage moom du cher. day nekk qualité. xam nga lu baax moom yomb. exemple boo bëggee lu yomb mën nga ko am de. mais boo bëggee lu baax. il faut nga génne xaalis. ñu bëri nañ ñoo génne xaalis de. waaw des fois nga am ci ay clients yu la sonal nag. waaw mais bagage yi moom. ñoom client bi sax moom day ñëw xamal la ne lu raar ngay jaay quoi. loolu rek déjà daf lay xamal ne. li nga koy jaay. li nga ko koy jaay jar na ko. c'est-à-dire ñun duñ jaay benn client daal mu dem. ñu ne ko nax nañ la wala kii lim la jaay dafa cher non non ñun topp ñu classe boutique bi wala dara quoi. donte boutique bi. ñu bari dañuy jàpp ne dañuy jaay boutique bi non non mais bagage bi ñu lay jaay day raar pour nga gis ko problème la. te day rafet. macha allah. gis nañ bagage yi daal client yi ñoo ngi leen di satisfaire bu baax. macha allah parce que buñ ci gisul woon bu client yi bëggul woon. ñun rek ñuy bëgg kon bàyyi nañ bu yàgg. macha allah suñu Ousmane fii Sousa Boutique maanaam tamit dañuy gis ay yére yoo xam ne ñu ngi ko defar pare de maanaam yére yi yéen a koy defar wala dañ koy defar andi leen ko ngeen koy jaayaat voilà. waaw man nag ci gàttal lu mu la mën a waxee damay créer quoi. damay créer yére yaa defar yére yi. non pas man personnellement maa koy defar. mais man maay créer man maay wax. nit ki mu defaral la. ki koy liggéey ki ma bëgg mu liggéeyal mu ne ko lii laa bëgg nga def. mu defaral la. waaw bu dee ci yére góor yi. maay créer. gis nañ ko koy macha allah. jékki-jékki damay defar ay njaxas baay fa. damay defar ay tubay aar militaire.
lépp yëpp man maa koy créé. macha allah yaay wax ki ñëw daal maa lay defaral. laa bëgg nga liggéeyal ma ko. mu liggéeyal la waaw macha allah. mu defaral ma ko. macha allah sëñ Ousmane nekk ba tey ñu ngi fàttali moom mi ngi fii Sousa Boutique fii ci corniche Serigne Cheikh ci côté banque EBA bi boo ñëwee foofu rek boo ko contacté wala sax boo laajtee rek dinañ la wan boutique bi mu jàkkaarloo ak banque EBA bi fii ci corniche Serigne Cheikh. ñooy waxtaan bi si Serigne si Ousmane fii ci Sousa Boutique ndax boutique macha allah ko gis da xam ne boutique bu kii la macha allah jàmbaar dëgg la dégg ngeen mu ne moom boutique bi daanaka ñi fi liggéey daanaka ay seen ñi ay jërbaatam la ñi ay kéem lañ ba tey aussi li nga xam ne mooy kii yeeg yooyu balaat yeeg yooyu day wax nit ki nga xam ne mooy ñaw mu yaa koy defaral li mu bëgg te gis na ne macha allah daal rafet na lool. boo wax tamit ba tey ci li muy liggéey moom par exemple nekkul ne yàgg na ci daal waaye Sénégal bi fi ñëwee yàggul mu nekkul am solo mel na kon moom jàmbaar la ci mbir yi ba tey si Ousmane ñu ñëwaat ci beneen question bu ñu laaj boo xam ne bëri na ci jaaykat yi nga xam ne da leen di sonal lool ndax day am ñoo xam ne dañuy ñëw waxaale ak yow benn bagage par exemple bëgg jënd dara ñëw ne dañ koy jënd nga bàyyi leen ko fa ñu ñëwaat duñ ko jënd keneen di ko waxaale nga ne jar na yaa ngi comprendre kenn ñëw di waxaale nga ne leen jar na fekk kooku nag ñëwaatul ba xam loolu da ngeen di jànganteeg mbir yooyu. waaw loolu day dal ñëpp mais exemple comme man. tey man moom yàlla daf may na ma benn fula boo xam ne ni. tey boo ñëwee bëgg bagage. boo waxee ma bàyyi la ko. te fayoo xaalis wala bàyyi xaalis du ma la ko fa bàyyi man damay liggéey. macha allah loolu lay dal ñu bëri. waaw loolu moom man dama koy jaay boo ma ci mel nag nga mel ma ci. boo ma commandé bagage par bu dee par WhatsApp la wala dara. ma dugal bagage nga laaj ma ko. waaw dama naan la am na fi. boo dugalee xaalis ma bàyyi la ko boo dugalul xaalis nag man damay jaay bagage bi. parce que bagage boobu toogul di xaar kenn ko. jigéen ñi nag moo xam dañoo xaw bëgg lu yomb. bëgg lu yomb wala am na ci moom macha allah waaw mel ni yéen si bagage yi fii la yem wala ngeen koy livré comme nit woo leen bëgg bagage ngeen yóbbugul ko fe wala nu fa demee daal. waaw am nañ livreur ci place sama jabar bi jëndal naa ko moto boo xam ne de. mu yóbbu bagage yi. waaw ku soxla bagage bu la neexee boo toogee fi nga toog mu indil la ko. mu indil la ko bu ko indee gratuit la wala yaa ko day fay livre bi. non gratuit la. bu dee ñun ñoo la jaay bagage bi. gratuit la bu dee tamit da nga ko soxla woo ko. boo ñëwee da nga koy fay. boo ñëwee fay ko macha allah. moom livreur Sousa Boutique la rek. Sousa Boutique macha allah boutique bi am na solo lool. mel ni kon dañoo gis ne maanaam par exemple yow mbir mi daal maanaam sa passion la daal sa bëgg-bëgg la sa passion la. waaw amul la ci man dama ko bëgg. pas bi ma ciy dugg nag. exemple nit ki nag lépp lu muy def. xaalis say tax mu def ko mais mën naa ne dama ko bëgg rek. waaw ku nekk sa bëgg-bëgg. waaw man bi may dugg ci lii. mënoon naa nekk ci leneen parce que man voyagé naa dem toogu ma fa ñëwaat. maanaam dama ko bëgg rek. nit ki ak li mu bëgg moom. macha allah. macha allah forte la en plus nag liggéey bu métti la. parce que critique gi dafa bari trop. maintenant surtout Touba boo nekkee ci milieu yi. Touba. amul loo si dul dégg. macha allah c'est-à-dire dañ lay cité dugal la foo xam ne sax yow nekkoon nit kooku. tey nit ñu bari dañ lay identifier benn personne boo xam ne ne. koo wax moo ne ki dafa bëgg jigéen. amul doomu boo tasee loolu la ki dafa bëgg jigéen. maanaam doo ko dégg quoi mais critique yi da nga koy day egg si sa nopp. waaw dañ lay critiquer am ñoo xam dañ lay critiquer ci dara loo maa nekk ñu critiquer waaw mais nag loolu demee. dafa métti xam nga lu tax mooy métti mooy. c'est-à-dire fi ñu lay cité yow nekkoo foofu. waaw. ñenn ñi la xamul lañ lay jàppee benn nit ku soxor. ñi lay yàq dëgg moom. dafa bëgg jigéen la ñuy wax. te pourtant yàlla xam na ne. lu liggéey bi laaj rek laa nekk di def. comme couple yi may nekk di def wala des fois nga photo ji pourtant man. li may def. moom mooy jaay sama marketing moo yor sama liggéey. kon dama ko bàyyi. waaw macha allah. parce que li may def nii. client bi ñëw ma photo ko kaf ak moom ree. man bu ma ko bàyyee damay bàyyi liggéey. parce que ñoom loolu lañ bëgg te ñoom ñoo may xaalis. kon liñ bëgg dama leen koy defal. macha allah. mais am na ñoo xam ne par exemple ñoom dañuy wax rek. am ñoo xam ñi la jege dañ la koy wax ngay dégg. te pourtant ñoom. ni mu leen di déranger. man maree naa. sama jabar déranger wu ko noonu. parce que moom am na compréhension man damay liggéey. amul problème boobu sax ñoom ñi ci biti ñoom ñoo am problème boobu. problème boobu. critique bi dafa may métti trop. ñoo liggéey lu seen yoon nekkul daal. ñoo liggéey seen i. fii moom dafa métti. bañu ma critique mais exemple nga bañ a cité nit ki foo xam moom nekkul foofu. nekkul foofu waaw. macha allah am na solo lool. métti na ma trop. métti na mais nag liggéey boo gis ne il faut am ñu lay critique yooyu loolu am ñu lay critique. non mais dañ lay dëkkal foo xam nekkoo fa. waaw
des fois nit da lay critiquer ci loo xam ne yow yàlla defoo xam na ne liggéey li ñuy gis si milieu li ñuy gis photo yi wala dara liggéey bi moo ma boole mais gis nga bu dul liggéey bi buñu tasee ci mbedd ça va jàll waaw liggéey bu ñëwee fii nag dañuy sama liggéey laa nekk sama liggéey lu mu laaj dama koy def waaw moo gën masha Allah am na solo lool kon mën nga joxe sa numéro téléphone bu ko defee ku la bëgg a jot ci mbir ci yi ngay liggéey mën la jot numéro bi 77 092 29 64 waaw Sousabrique mi ngi nekk Touba Corniche Sëñ Cheikh en face banque IBA kon yaa ngi fi chaque jour wala waaw man maa ngi fi chaque jour yaa ngi fi chaque jour kon dégg ngeen ni Serigne Ousmane li mu wax fii ci Corniche la nekk ci côté banque IBA boo ñëwee ba Corniche Serigne Cheikh rek boo jógee jumaa ja boo ñëwee ba Corniche Serigne Cheikh wala nga jógee janatu wala nga jóg foo mën a jógee ci boo ñëwee ba Corniche Serigne Cheikh daal boo laajtee banque IBA bi daal ñu jàkkaarloo daanaka wala boo ko woowee rek dina la wax fi ngay jaar Serigne Ousmane looy ñaanal mbokk yi lay siifal ak waa 5M TV. waaw yéen waa 5M TV maa ngi leen di encouragé bu baax a baax ay ndaw ngeen te ñun ñëpp ay ndaw lañ te gis naa ne ñu bëgg li ngeen di def ngeen. yàlla xam na ne li gën a tax ma sawar ci sax li nga nekk xale ba pare bëgg li ngay def moo gën a tax man ma sawar ci lii te man gëmuma lu liggéey bëgguma lu liggéey te it maa ngi sant waa Sousa yëpp bu baax a baax képp kuy bëggee Sousa xam naa leen bu baax a baax maa ngi leen di sant bu baax xam naa ne Sousa bitik seen bitik la fii yéen rek yéen a ko moom man moom du ma ci leen employé laa si rek. waaw jërë ngeen jëf kon mbokk yi yéen a ko déggandoo kon jox leen dig daje fii beneen incha allah ci 5M TV Sénégal seen benn émission yow la kan jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.